Cercle du monde numérique vous donne des formations formidables en Wolof pour augmenter vos connaissances. N'oubliez pas d'abonner les formations avec Ndiaye Assalamu warahmatullah. May amul nga wax am moy wa Ndar lepp am nañu am moy fo la ci am moy rek gaay xam nañ jaru may présenter sama bop sax fo dugg ci Ndar la ci place am moy la bëgg dem rek ñepp xam nañ ko waaw kon tout bobu nak ma ngi ñaan yalla mu saxal lool mu gëna siiw lool inshallah liggéey bi nak ñu ngi gisee rek ñoo ngeen fii fekk ngeen événement la ñu nekk waaw ci programme bi bu mag la ñu nekk waaw ñu ngi sant yàlla si loolu tamit ñu ngi sant ga di place bi gën a siiw ba gars yi yëpp gën a xam place bi waaw ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ndax liggéey boo gisee ba àgg fii waaw dama doon daan doole waaw dama doon liggéey bu sew waaw daanaka liggéey bi ku gis ko rek dina xam ne liggéey bi dafa sew waaw dafa ndaw kono dafa ndaw si bët kono rëy na si man mi waaw man mi rëy na si man lool ku gis ni ma doon liggéeyee ba yegg si fii rek ñu bari dañoo xeeb loolu noonu waaw man nag dafa rëy si man nag diggal dafa rëyoon si man parce que maa xam nu may liggéeyee maa xam que du may am si liggéey boobu noonu ba ma àgg fu may àgg nii man daanaka ay singom laa doon jaay ay tàngal laa doon jaay te fii si Ndar nag lépp daanaka su ma am rek si Ndar laa koy amee parce que singom laa doon jaay fii si Ndar waaw ba yàlla may ma dugg si mayo yi te mayo yi tamit ma nekk si liggéey te loolu ke tamit maa ngi gis sama bopp bu baax a baax ndaxte liggéey boo gis nga yàgg si rek am na lu tax waaw kon tamit si singom laay njëkkee si mayo laa mujjee te maa ngi ñaan la yàlla mu def mu gën a yaatu daal waaw dëkk bu tudd Aéré Lao foofu laa jógee mayo daanaka gaaw na ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ndax liggéey bi gam yéexul waaw parce que daanaka ñun suñu xoolee si semaine bi rek mun nañu dem si ñaari yoon Dakar si semaine bi tamit boo gisee ñu dem Dakar di ñëw rek ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ndax mayo yi liggéeyam moo xaw a gaaw ngay ñëw jaayee prix bu yomb tamit même fekkee tuuti nga si dàkk tamit mu ngi gaaw yaa ngi gis sa bopp tuuti yaa ngi gis sa bopp loolu tamit maa ngi sant yàlla loolu bu baax a baax liggéey bi daanaka yomb na loolu mooy lu nga koy jaayee yomb na te liggéey bi yéexul loolu am na ñu jaayee lu gën a yomb rek am na ñu jaayee 3000 waaw am na ñu jaayee ba 5000 waaw daanaka prix bi amul fu mu taxaw mais ça dépend lu mu ñëwee waaw mu gën di yombee rek noonu lañ ko gën a yombalee pour mu dem beneen yeneen mu ñëw tamit parce que fii ñaanu ni yàlla ni seeral fii ay mayo mu ñëwee rek noonu lañ koy joxee même fekkee tuuti nañu war a am rek noonu lañ koy joxee ñu dakkaat si tuuti dem jëlal leneen waaw liggéey bi li ngeen gisee ngeen yaakaare Ndar kese la yem waaw man sama liggéey yemul Ndar kese waaw am na ñu de nekk Risatol waaw am na ñu jël fii mayo dem ba Risatol foofu tamit dañ dëkk si Risatol ñoom Aline Diop moom fii lay jël bagage sama bagage daa koy jox moom mu dem liggéey ak keneen te université boo demee foofu noonu am na kër ku nekk université di liggéey foofu ci mayo yi daanaka mayo comme yaatu na li ngeen gis nii am ñoo xamante ne sama mbokk lañ waaw sama mbokk lañ moo gën a bëri si liggéey yi ngay gis nii yëpp ñu ngi fi ñu may jàppale si événement bi ak lu dul leneen ku dul événement waaye loolu tamit maa ngi say sant yàlla bu baax a baax ndax nit kam bu la xoolee leneen lu dul alal rek da ngay sant yàlla bu baax daanaka liggéey boo gis rek day bëri ay jafe-jafe loolu tamit ngay njëkkee ak fi ngay mujjee lépp day am problème daanaka yow mii di liggéey da ngay gën a muñ rek nga gën a am li ngay soxla daanaka ñun dañu nekk ci place yi nekk ci biir di liggéey parce
que daanaka lu ngeen wax léegi rek sa équipe bii nii équipe bi foo leen wax ñu dem foofu dañoo dem foofu yóbbu bagage te incha allah bagage yi day mel ni day dem di ngay soxle waaw. ba pare ci biir dañu doon liggéey foofu noonu avant événement di ni ñëw comme taay nag mënuñu liggéey foofu noonu ndaxte dañoo xatal foofu noonu mënuñu liggéey foofu bu nañu liggéey foofu trop mono gars yi dañoo xatal foofu pour ñu mën a liggéey foofu noonu waaw kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ndax ñu doon liggéey ci biir rek noonu lañ doon liggéey fii nii parce que gars yi xam nañu place yi foo ñëw si Ndar wala si marché bii rek boo laajtee fan lañ jaayee mooy wala fan lay place am mooy ñu wax la ko loolu tamit ñu ngi sant yàlla parce que nit ku yëg nit rek moo lay xoolee bët boobu noonu parce que yëg nañu loolu tamit foo laajte rek gars yi dañuy wax wala am ñoo xamante dañuy jàpp client yi ba seen loxo andi leen fii si place yi te daanaka bu bar benn moo am fi mooy ñëw fii par ay groupe mooy ñëw fii ne nag fii mooy place am mooy loolu tamit ñu ngi sant yàlla ci loolu bu baax a baax. boo ñëwee si marché bi boo ñëwee ba si marché bi foo mënut duggee si marché bii rek nga laajte fan lañu jaayee mooy yu yomb yi rek wala mooy yu gën a yomb rek gars yi dina leen xamal foofu boo ñëwee nag mu ngay ñëw si buntu balak boo ñëwee si buntu balak boo laajtee fan lañ jaayee mooy si ci biir balak bi rek gars yi ñu wax place bi bu fee wala boo demee ba fee laajal am mooy gars yi woon na la ko ñu ngi sant yàlla bu baax place bi 78 015 38 00 boo boy numéro bi xanaa ma sant sama gars yi bu baax a baax ndaxte ndi doo gis rek ñu lay jàppale noo tax ngay àgg fi ngay àgg nit ku ne rek am na ku koy ku nekk ginnaawam ni ko jàppale waaw boo génnee ñu lay jàppale tamit ñoom daan na ne liggéey bi dafa jaar yoon parce que seen liggéey dafa jaar yoon bu baax a baax parce que man mii di xale nga xamante ne am ñoo xamante ne ñoo ma mag fuuf bëri naa lu muy génnee waaye maa ngi sant lu ma bàyyi sama ginnaaw tamit ñoom ñooy jàpp si combat bi bu baax liggéey bi métti na lool parce que da ngay taxaw rek toogaay daanaka fii bëriwul sax taxaw moo gën a bëri moo gis nga liggéey mi lu mu mel ni li ngeen fekkee ni ñu liggéeyee daanaka ni ñu toog nag bëriwul boo génnee nag am ñu ngay bàyyi fii nag loolu tamit ñu ngay sant yàlla bu baax a baax ñoom Abdoulahi de ak ñeneen ñu ngi fii Al Hassan ak ñeneen ñu ngi fii mënu ma leen limal ñoom ñëpp ñu ngi fii di jàpp si liggéey bi ñun su ma génnee tamit ku may woon ni téléphone ne ne kay damaa génn tamit ñoom dañoo jàppale ak soxna femme ñi nga xamante ne moo ñu nekkal fii place bi boo leen gisee kat ñu mën a toog fii ba ñu am place bi ñu ngi sant borom restaurant bi moom jigéen waaye ñu ngi taxalee place waajur waaw léegi moom tamit ñu ngi koy sant yàlla bu baax a baax soxna femme ñi ngi yéen xool nii moom tamit ñu ngi koy jàppale bu baax a baax si liggéey bi waaw ñu ngi sant yàlla si loolu tamit. maa ngi tudd El Hadj Kobor quoi ñu gën ma xamee si Kapi King maa ngi liggéey fii nii si place bi si am quoi mais ñun ñoo nekk si biir am mooy gérer place bi biñ ñëwee fii nii ba léegi moom amuñu problème quoi tamit moom tamit ku baax la quoi dafa neex liggéey tamit yàgg nañ fi quoi ñu ngi ñaan yàlla rek mu gën yokk tamit mu jëm kanam xam nga tamit ñu ñaan gars yi tamit aussi ñu nekk fii ñu gën ñu jàppale quoi ba affaire bi fi mu toll nii tamit mu ëpp fii gën nañ soxla loolu quoi xam nga genre yéen tamit li ngeen def nii baax na si ñun quoi parce que parfois dañ leen soxla ñun tamit pour ñu mun gis suñu bopp quoi xam nga. waaw salaamaaleykum gars yi maa ngi tudd kii Ablaye de waaw li mu wax rek am nit ñu baaxul quoi xam nga te tamit dañuy bëgg entreprise bu gën a yaatu.